5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ginnaaw ab jàngat wala sax analyse bu Cheikh Bara Ndiaye def ginnaaw ba mu defee émission foofee ci Walf TV moom nag Cheikh Bara Ndiaye nekk ko ñu ràññee ci Sénégal mu nekk koo xam ne borom xam-xam la ba sax moom saa buy wax rek ñëpp koy diglu ndax moom ay waxam daa am njariñ ay waxam dafa nekk loo xam ne njariñ rek moo ci nekk moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye génnoon waat ci mbirum Macky Sall di wax na daal Macky Sall 2024 du toogaat ba sax moom mu mujj koo waat di wax ne billaahi Macky Sall 2024 du toogaat ci réew mi loolee nag daa mel ni am na lu ko ci leer parce que Macky Sall moom ñëpp xam nañ ne 2024 du toogaat waaye moom mais dafa waat di wax ne Macky Sall daal billaahi 2024 du toogaat di wax ne sax moom da koo leer nañ ne Macky Sall 2024 du toogaat ci réew mi loolee nag nekk waxe Cheikh Bara Ndiaye mu waat ko ginnaaw ba mu defee émission fefee ci Walfadjri kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen di wéy di abonné te partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp bi. mbokk yi man ak man ak kay jéem bokkuñu ak sëñ Mouhamed Diakhaté jaaxle jeex na jëm ci wàllum ñaan fii ci Sénégal wala ma di nekk ci biir réew mi wala bitim réew jokkoo leen ak sëñ Mouhamed Diakhaté mu seetal leen wax leen lépp li nekk ci yéen moo xam da nga am fororop mu sonal la lool wala cororop jokkool ak sëñ Mouhamed Diakhaté borom asrar borom xalima gi nga xam dalaa suuf benn yoon moo xam da nga bëgg bayre siiw ba ñëpp xam la ba foo jaar ñëpp di fan ci yow wala nga bëgg bayre njaay wala bayre place damal jokkoo ak sëñ Mouhamed Diakhaté borom asrar soo jokkoo ak moom doo ko rëcc ci benn yoon ma ne ana góor yi nga xam ne dañoo néew kattan te bëgg a tàggoo ak moom dem leen jokkoo ak sëñ Mouhamed Diakhaté borom asrar ku jokkoo ak moom doo ko rëcc benn yoon ndax moom mën na li muy def xam na li muy def listixaar nag waxaale ma ko listixaar moom rek moo ma ci doy sëñ Mouhamadou Diakhaté moom asor ma nga foofee ci sa kër 3 mën nga jokkoo ak moom gaaw ci numéro téléphone bi 78 201 82 44 bis ba doon jokkoo ak moom doo leen ko rëcc benn yoon. 5M TV Sénégal.